ñepp dox ngir bëgg bëgg bay mu noy yi len nasaltu sama qadahani wallahi ma lam yakun fi usbani law anani faraytu fi amri tijani mitu haya ayna barham wa ma barham atab barham fana fi hubbi ham mu ne bama wacce si aéroport bi nit ñi def ci bon banan barama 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 dama am kess lool ndax fofu mo won ni mbolo mi dañ wacc di ma téer waye mu ne wallahi fekkon na jéewuma ci Cheikh Amadou Tidiane dama am kër fay ma qad wa tu sayyidati wa awsa hullahu habibul kulli yata ma qad wa tu sayyidati wa awsa hullahu habibul kulli yata من فضل بدا قد قد فريد أراه لا يجزم سور دي فتاب لقاوة باي من دم التوب قد قد فريد نيول ما خمو ماغا نك خمو ماغا نك لان غاي نيول ما بان دمي بان نك ما سلا جي جامي دن دمال سي قد طول الخلق حادر رقود سي قجلي من سر المصفى مرحوا يلا لاجون لاج فوفر لا باي سمني قد قد طول الخلق yalla def ne nekuna di lo xamne ken xawuma ma bëgg ñu xam ma ma bind baye mu ne mu bindo ta baye wala bind kon de son yalla dafa wara bind ta baye mo wara bind wala baye moy bind kay bi idriss moy bind lu mu na am rawaji ki bind ak ki bindé ko ken xamé wu yalla ba may xamal alam ba kalim bam gay ba bay lañ binde alil mafos zaid bara xam way na ismu layl ahsan ak la ko doxla boba la siro for arlo so bi jambi do mas zaid bara xam al islam mim lañ ca namon siro ban ca bay bay ku la rere la ci way do zaid bara xam Aksam sir bukan tak lo moy bay. Marwaji ni. Allah wa ilu subhana. Mena play play ni kiman si di barawai. Mena kiman si malam bay bay dong. Yang tu bukan moy gamu atai. Gamu amna gamu amna. Gamu moy bangke mure. Cimana lagi asal gabi dalam minum jalan minum jalan. Bapa dapat nyanyi. Dem pur kamu cepat. Yang di bawah punya uli kamu punya. Yek wah, war kamu. Mor bayar mu kamu kamu. Yes. Ken kau dah? Cai. Lumen buji lang lah. Juli. Yang di barang kamu kamu nyuwet di mana yang selesai selang nika. Apa nyanyi si ruam, lai du jam, mata di kamu. Al-Quran subhanallah si asri bi abdi lai al-abdu jamum wa xam nga demu ci li jaran abu ta abu lahab abu jahl mo na gëna mëru ko nek ban na yent ci ay salam nako da nga yëgal asama mu nako wa mu nako yëkëti ci tank mu ngi tankam lem mu nako yëkëti ben bëndina ko damay daalu di mu nako ku mu dégg nga tank mu yëgé sama waye du yëggo nga yëggo ko ni mo tax ba indi gam gam wat wa yi mu nako yalla demal xalim xalim moy bay dafa jot ñu xam kan moy yëruñti bi du rek tok fe sallallahu alayhi wasallam
akon dañu rasulun minallahi ak rasulun anfusikum arfusikum mom suñu mbokk wahabiyoni di critiquer ahl tasawuf bay wax naan yoonte bi ni dongalo won deena kene wala dem sa xabaram di ñaan ta ñoom ñi tasawul ni ñi def tawassul ci yoonte yalla sallallahu alayhi wasallam ba ngay wax attayatu lillahi azkiyatu lillahi attaybatu aslatu lillahi nako assalamu alayka attayatu lillahi bayu tektele mag ak nguur attayatu yalla la ñeel azkiyatu badu selli buñu waxa selu gaay yaakar ndox la ñew su ndox mo mu nak yow la ñeel attayibatu salawatu badu teyi yaaka mom mu ko julli nit yaaka won julil kare mang nek ben bon war kat nuyu waré mu ne yëndi mo ne assalamu alaykum deedit malaka ñu ko assalamu alaykum malaka yi dañu am problème digam fu yëndi ci la jël taxaw ak yalla dañu tew ndax yalla mo ñu boole yalla mo ne woor la ci sonni alaykum malaika do ñu xru ci ko minna julu ma ila nuri man yalla ak sama malaka julli ci yëndi ci la salam lutax yalla ak malaka yi mu ne li xru ci ko minna julu ma ila nuri ngir ñu gënne leer ci bir la ndem yefi lendem lawon fu la diene il faut yalla ju ayun salat ndul fele mune inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi man yalla ak malaika jul nañ yeen gaay gam jul len bay ni julé mo jorom jent ñom len julli go xamne gaay way di way julli azal mo ñu xamalon sayyidi barhamma way na julli len julli go xamne day way ni way julli agal mo yu agalon sayyid barahamma way na dara ju daxal dal di tumaranke ndonga ya duñ tere miram bay mi tere yoro ko sayyid barahamma julli asal la julik asal go wala arma bu won motax mu lek dom garab saljena baye wax na adama bu fekkon mom bayla bu lek dom de lek garab lay lek ngir julik yeen jamo sallallahu alaihi wasallam kon weru yoru magal julik go yeen sallallahu alaihi wasallam jeli won suñ bokku wahab yu ni japp na yeen bobu am ni demal nok wa buñ ne ko rayon yeen jamo sallallahu alaihi wasallam jappé né nit ki ko xamna da lañ dul déllu sunna ci jaaru lu yeen sallallahu alaihi wasallam araya ngi nokuy digi yoni sallallahu alaihi wasallam jalla betu makhdis mbolew an baye yep nek fo mu jitté len 313 mu jitté len suñu julli mu yegg dem kaw li gëna gawa moko war muy alquran fo xamne fu bëgg tege fu xel tege bëgg tege fa mu yegg dem ci yalla dem ci kaw ban demé asaman ni benen mu fekk yoni rang taxaw di xaar wa jëw suñu jaar baag adam ban la yegg ba ak asaman benen Isa Yahya fuñek ak asman ñaarel Yusuf alayhi salam fuñek ak asman ñettel Idris alayhi salam fuñek ak asman ñettel Harun fuñek ak asman juromel Musa fuñek ak jurom benel Ibrahim fuñek ak jurom ñaarel xam lu gëna waay yëm fofa waay jibril dafa dem ba mustawan mu nako fi ñëmu mo fi ñu xel mi dama fu wëm ñu soy xal affaire yi muy neex ba ngay gis contact direct xel dafa no ngay contact direct do fu ñëw am fu solo ci fu contact direct bo yalla mo wara contact yeen sallallahu alayhi wasallam direct ñun ñaar jibril lu fa defal jibril dafa gu nge parce bo yalla nga xalaat yeen tibi dexalaat yalla ñi xalaatante kon jibril mo leen mëna connecté ngi jamono yi moy reportable di woté di composé numéro bi nga taxé nopp bi nga deug reseau di tatte ba deug su agé bu jor wañi bo wañi dégo salo salo bu jéxal du do fa nek do do sax tank bo su bi parce que kala salo won du do la contact bi da ko won jamm genn na ko mo do bam agé da fay genn jibril alayhi salam ñu ñëw sallallahu alayhi wasallam fi ñëmo fi la yam mu ko ndagal ngay yobé sa xarit ba fu wét fi rag lu fi nga bëgg baay dem mu ko ci kanam dafa tang tang go xamné suma fa agge dara ma lak nit safar bi la ke cinko cinko moy karaw wala gubu mok wa fofa yeen ci la sala fu waxe gibi rek deg kaddu sayyidina babakar ak omar ak ali ak usman fu ndiar fu jibril khadis ñu fay def ñoo
ta ñu ci lu jangalé kon gaay fu jaar ba mo mu na sama gaay jitu gën mo deug la bala yeen de gaay jitu mara bay ba mu ñuy mu tiné baamu gam ñu ko tiré di sa toro yi se di xol ak baam deug gu maggi il faut nga jaar ci tere rutu yaan sogo mo na am ko lewul yaan moro baye bam xolé tuba bi mu ne tuba bi wulli yalla wala chef de l'élection wala moy jëmi chef de yalla ab tuba bi yéba baye na chef de l'élection wala muy wulli wala muy jëmi wilaya kan mo chef de yalla ndax turu chef de yalla ne nga nan di wax chef ñu ne moy chef de yalla deug gu magi ndax sa ñu rek na deug gu magi yéba lu mu deugal bu nekk deug gu magi yeen di sa dañ na moy seydi ndax muy sang bay ñu moy abdullahi lu dafa xébu lu dafa primaire ci talibay bay def ne al fanahu wa babul ma'rifa wala sabil ma'rifa dama dama di yalla du wul rek xam buntu la pour xam wa da ngay xofu ngi xam taw li yeb ak yalla bi ba mo dox legi ci sent bi yeb moy baña ag ci deug deug xali xass hal mu yaqin hal mu yaqin haqul yaqin lu da ngay xam deug deug li nga andal am ñun di sallallahu alayhi wasallam rek ñu ko sallallahu alayhi wasallam baye da ñu jox ñun seriya sallallahu alayhi wasallam ci jamm gu magi jamm mo ñu yeen haa fi ne mom ñu ngi bëgg doxale jay nak ne bi bu koppe ci passé ko fofu baye da tok koppe di tass ci wax ci ñun sallallahu alayhi wasallam da nga dan ki kan lay wax pelu mu ne su way baye waxal jaay mu ne ci ci bopum ro lay wax ci bopum lay wax ci li mu wax mu ci mom ci bopum lay wax wax rek ci bopum lay wax demu juju mana dem yepp ko osman bu fekke nak mo ne dañan gi amna ko amna la ni nak yow bu fekke sa xam xam dafa yam ci nit yu doon dundu deena teddi na bayil ko ram fenen mu egg fenen ndax yunus allah musa alayhi salam lool moko gëlem lo won bam jangé téré ba jax tak dafa ne fi ma tok ci man israël ba tok xam xam yalla ne ko amna jam bo xamne khadija tudu lim xam xamo gënal rek dama ci xamal la wa nga deggé yunus allah musa alayhi salam lim ba yalla sax waxon ne bay geej la way bu ne barama geej la ñu sala ñane est ce geej jogo mo commencé seen yalla musa qadir yalla dafa waxon musa alayhi salam nangu geej ngi war geej bo deme ba fu geej ge deke ci bu geej fu jëm deke di ndar rek fa la jamm rek la musa alayhi salam ngay geej yi tay gaay suñu yoron ben geej dem ci bu geej mu deke naka jël le gaay wor karam gu lay sama geej yi deke dañ naka na jël waye wallahi geddi day doon geddi sax ba nga nako day doon geddi rek ñay mu lako ñay mu limbox ñay mu tawax no lay mel waye du dem ci arin mo tax ñoo sere yep ngay nañ geddi go xep ko fa nan do de gis na dekk bi merina ñaar rek la gëss du ñu indi ndoxu geddi gogo ak man na salo lu ne indi fi ak jama ni auto yu cher lu ne indi nañ ko waye waxu bay li bay wax yep na xewal la gis nga ko ñewul japp ne indi na man na sala mi ni ta bay wax na indi wona ci ñu lekk ci bay wax na taw na fi di fi bam yag mu na man na sala indi na len fi ta da na ci mo so fiel ko ci da me man na sala mo yeen jamm wax salaay sala ci ko xam yeen ci salaay sala moy muhammadul basirun lakal basar bal huwa kal ya khoti ben wadja yeen di nga xam na ni la di nit way dafa melni pep jamaas di gën ñaari do ak am numéro moy yondi bu nga xamne moy dundu ci digeunte ñaari deug yi nak ci biiru jeen bi ci kaw dog bi adina ba fu tege fa lu yentu mo di dundu adina bi ab nak jeen moko yeen jeen waangi tege ci digeunte ñaari deug yi nak wa so demay lay lay hopital ñu wal la deug yi nak bi la gën won ñu adina bi hopital ni seen bur adina bu dañu fotolo tafalo ci wi ngay xol ci dou lay sine ko ni la won beugé nak bi mu beugé nak bi tégué jëm bi tégué bay mu ne ëlëk ñu dem aljé ñëpp ci rasjé bo la ñëlé ñëlé kon aljé sa route mo ra bay mu ne mo ñu yibu ni bo ma ni yada ni fi jënd ko li bila boutane képp ko mo gis bëgg mo da na am aljé may bëer kan na gis bay gis ko tu am aljé la kan may bay nga na talé bari fi dagal dé ndax xalat ndax da ngeen safar aljé la gaay kën dag mu dé fang ragal aljé la jëm la safara la jëm way du ragal dé bu la woro né gis na gaay sonni fi
xam nga sama papa jëmi ni wax sax son na ci goor dina wajé son dina dem parce limi wax di soxol na ndax tolaay fa nek beure talibay yu ragal de ndax fañu wara dem wuru ko man ko talibay tabbi ci bayla talibay du ragal de mission ci de yeen sala dem moto qablu anta moto de la nek serigne de nga de nga degi moy xam yalla ba ko tag grande nga am serigne wuro ko moy talibis krak ci ëllëgam bay mo ne waman yibuni waman yarani fil jël da ko li bila boktarin is anani khalifa tijani moy yebatan min ahmad al adnani bay moy khalifa tijani ndax cheikh tijani bu talé ba deug ak 80 bay rek moko jall ni mo jël mo xamul kep kuma gis bëgguma mais da ngay gis bari bëgg bo gisé bëggo do mo bëcc aljana ko gis bay bëgg na mosol bëcc aljana mo djeg gogo nonu ñuy wax yent yalla musa alayhi salam ba nga xadir xamé djeg gogo moy doxat di tourné ba bayne bi faydel faydal barri wal bahri jumlatan sama djeg gi ci le sama faydu bi ci le djeg gi di bëbé ci le djeg gi dalé mu lere ko fenen ngay jaxlé mu la ana nafsun wa afaqu mahma raita bay mu ne may bakani may goxi may li ngay jelo bo na tarani fi indi kulan len rafi mu ni am yep nek sama ndigal borom la nga defé sama ndigal borom borom mo ci gëna diga manipuler ci ndigal ju rek bay ba jëf kon bay bu nekké bakani ban bakal lay wax du tok rek na bay moy bakani dox na ngoko amna ku du talibam de ban yola yalla tax nga na bay talibay na nga na bay moy bakani ban bakal la bay nek defi du théorie da ngay tek sa loxo bay wax nañu djeg jogo mag ñep mom lañu yor diko indi djeg jogo ci la señtu ba julli won du djeg yi ni am djeg ni señtu ba julli djeg jogo djeg gum julli won moy manajal bahreni yal takhiyani baynuma barsakhun la qiyan barahiha barsariya mo re señtu ba mu ne jaxona gendi yalla sallallahu alayhi wasallam ba mel ci sallallahu alayhi wasallam bo xamne kuy def ak kuy deflu yegeer nga ci am way do xam kan mo seen ci la sama kuy def ak kuy deflu yegeer nga ci am kuy def ak kuy deflu yegeer nga ci am moko julle ci geejgo mo do mu ne bepp murid bu deggu bo faato rek fuñu le mëna soor bu sefal sama tuba xam nga tuba geejgo la cheikh yam waxon ne tatar bi mayal khaybi in kunta sajiran wa ila tayammum bi sayyid ab sahri mu ne na nga lablu simaul khayr moy geggi may ci lablu ndax nga am secret ban secret nga am ndox secret ngi loy def rek secret ci bëgg wa ila tay mom bi sayyid abou sahri mu bu fekke mu no lablu ci geggi la nga tim tim na wour da ngay tim di sonu ñu bari tim mo la sonu bëgg de bu ñay ma nga degg sama ñu wax lo xamne da jo xamne lam def ci tribunal tribunal ndag bi musulma la ñu dise dara gis ben di rek tabu ci ko bu ko mu jappata ko tekko akbar way la tay mom bi seen bi sax ndaysan ndaysan timur del digeen bo tok ci ap digeen bu nek ci ap tribunal di lay ak digeeram nga tim ko rek bu yek sa bok bu jëf jappal affaire fegna dama tim tim baxu moro mo way la tay mom bi seen ak sax wajjo yu def abou sall nek ci dakar di ap ibadu bu mëna fan ngay tim la yow abi wad bu mo la fan ak ñu mel mom di fan rek ci ibadu di wax ne faqaddim imaman kunta anta imamu wa salli salat al fajr fi awl al asr fa hazi salat al fajr rabbim mu ne moy tiyani di taksan ak mo la fan mu ne moy tiyani di ñu taksan mu ne bu nek tiyani sen tarikha bi amul non taksan ndax cheikhou tiyam dafa signé pacte ak ay jinne yo xamne ñen ko bu non taksan ba pare djel dawta kamat bi xam so dal so yin jalla salam nek allahumma salli wa sallim ala hayril aqilati tatajalla minha rusul aqahi hayril marif al aqam salatu al aqam dilina rus moy glas gi ci ndoxlo djige bam ñewé ndox nek ndox rek li fenk li nga xamne di djige ci lu mu djige glas gi fu mu djige wol ci ndox fu mu deja ci ndox la djige mom mune cheikhou tiyam dafa signé avec pat ndax dafa degout faqad imaman ta dafa jot talibay leru ci lu moy non na la arbi parce que ko meun mo na day talibay bu leen reel ko wala talibay digal
faqadim imaman kunta ant imam na nga jital imam fekke muskina ya imamam ay mane auto bi do la joge pouss muskina de gis nga heure bo jele lawé bi def ni premier tour rek gëna nga fekk pouss kané bu dal kon ya ngi nek ci kanam yaakar ya ngi dem lawé bi wa lawé bi muskina kaabo di japp ci lawé bi ba nga japp sa rouyé ci dédé bi fu mu ñëngalé fa nga fekk pouss kané mo ma dem morom nga faqadim imaman kunta ante imam lawé bu ba nga xamné taxul nga jël lawé bi dugul ko dina gën gi ak cour gi boy debbu papa den diir ñu togg ba nga jël cour gi dugul ci gën gi cour gi yaakaar na mom moy debbu bam do la day xati do kon lay mako li papa bi ci gënal ji ay douche ka motam nga faqadim imaman kunta ante imam Allahu akbar way gi na jitu ci jakki way gi diko firéné so jité sen tan dal yalla deugul fan yi ñu fan mune fa hasi salam alaykum barbin wa salli salat al fajr ya wasi nga bay ba fajar ba takusan ba julli fajar mais lan may fajar lan may takusan fajar dafa genn leer mo ci genn fajar mu gën yaagi di gëna leer mi la gi ñu lan dem guy genn da waro moy takusan wal asr inna lisan la fi qusrin illa ci Allahu ta'ala rasul bi akhlas bi sabbi yalla mo na may ci jamono kan mo jamono mo nit mo ko baye ne nu ko waxe ci sax almu akbar moy jëmmi do waro mo do yalla ci na may gën ci jamono baye technique moy jamono kon yo arif di dege ci ne wala ci moy may gën ci nit ki tay nit ko wala fa lay gëné dafa gëné ci lendam moy ndig bayam dem ci bir yaam motax mo ko minan nuri ila nuri motax mo ko li yexlu ci kum minan zulumati ila nuri so xare ndig lola def moy gënné fa la nit man ñuy jige ci domaro kan mo meuna xar jëmi domar ba ci man yi fu nekk yalla ko tagu diga gënné ci lendam indi ko ci leer pour dafar nit ki lolu motax mu nako wa salli salat al fajr lillahi la ilaha illa huwa rabbul rabbil dur moy jullu ko xam yalla ci borom kon nek yeen ñu wote xam yalla julli sa gis yaaka ji ak sa gi du julli lulu maslaha la ndax bu doon julli ak wan dox nek fa yoonu li muslimin alayhi salatu wassalam dara mbugal julli kan yi xam sa jullu dara du seug ak sa gi nga julli bu yeme ci tok jang ay ak saare ak yuy da nga mbokalé da soxali mënu julli baagu mu ko tellu du yalla tax ta julli bo kabaré dara du ngum yalla wuru tax soxol ak ko xamul yalla xamé ko man nga julli baagu ta tellu du yalla tax soxol yow xamoo yalla nu mel nga jaakalo ak nim babbi yalla am photo yu gaay rafet yu dafé xol photo bi yalla bo am sax bir bi xaw yëngatu imam bi tey sar bo xamné yag na comme def ak alif lam mim continuer ni wajjo wala mu jël yassine nako bu doon jël fatou baye yassine nga tok ndax sa xel dana gess lu yalla waye bo xamé da ngay da xam aqmi salatil zikri da ngay julli ngi fatou yalla djéggo mo la cheikh diam dañ wax waye taxaw diko waxé nenen mu djéggo na nga lablu ngir nga am secret ban djéggo bayne sama ndaw yu hadimi fi diyan sikin khat amul lay khatal na mo do na ya ay ndaw yu deugar la soxla pour ñu mëna label su geej jogo ndax geej gi soko mengale ndoxuma ken xam nu mel waji mu ne safaun wala maun wulufun wala hawan wa nurun wala naru wa ruhun wala jismu taqaddamat yaquluna lidiba fa anta bi wahiha khabirun ajrani bi awsafiha صفاء ولا ماء ورف ولا هوى ونور ولا نار وروح ولا اسم تقدم كل الكائنات هديها خديم ولا شكل هناك ولا I'm
dafaul yere def lu sel la way wala maawun du ndox ndaw yu bay di wax ñu wara la dus ci jogo mu ne safaun lu ay lu sel la wala man way du ndox de wala lutfun lu noy lu tay la lu noy la mu ne wala hawun du ngelaw wa nurun leer la way wala naru dut safara wa ruhun wala jesmo mu ne ru la go xamne amu jëm ana jëm ruugiru xam nga yi lay suñu xol fi lay ben ruugi dox legi ngay daw na jëmina baye mo fay ru la go amu jëm ta khadamat kulul kayna abdou sa mu ne amam gi nak lulu gis na gep am amam gi mo jitu gep am qadimun nek jamak amam gugu mu am moy jamak li wara am mo señ djouma may khadim rasoul may jamak yonentou bi huna ka nak fofu digënde bi fofu baye mu fofu ci digënde bi amam fi la nek digënde li am fofu rek lay affaire fofu mo do gay fi nga santir rek dur fu mu dal mo haram fo santir dur mu dal lan lay doon ru go xamne dund baye mu ne ci le cheikh yam waxe ne ci le baye taxawé ne yoni sallallahu alayhi wasallam lepp lu am man ma gassé le ku ma ci doom su ko waxé ne ku ne japp ne sama serigne di def wax deureut yow bul xol ibrahima deugal baye def ne lu jige su yalla yoni mo gassé le ah yoni ma ku ma ci de man baye do am son dara baye moy sédélé anna qasim al mahroufi fil kulli hadrati hadra buné la fa nek ma fay def hadra mbam mi hadra gologi hadra ndugub bi sax su lonko baye moy kay sédélé muné yalla jëlal leppum joxo yonnan yonnante jël leppam joxo cheikhou tidiane cheikhou tidiane joxo baye seba amma yalla jëlal leppam joxo yonnan yonnante jël leppam joxo cheikhou tidiane cheikhou tidiane joxo baye seba amma moy kurel bu ñek ba ba ca top billahi baña la doon wut way ñu la yalla jël baye seba amma moy ci bina rab yalla ba ca bi peew ba yal mo bay atté ndongal bay lu la ci wayro seba amma moy kéro bu yi bëré ñom xeybu ba dé sukurat ba yalla fa jëw jom ñom seydi barhamma su ngay dem xeybu ba paré sukurat su la sukuram bay mo fi da jox la yëndu rek motax mu ne lepp lu jogé ci cheikhou tidiane nga yëndu nga cheikhou tidiane di dimbal bay rek fofu wa bay mo joxé mo ra baye say di genn cheikhou tidiane bay mi wax dara dafa genn cheikhou tidiane motax mu ne xamu fu cheikhou tidiane jaar ba gën ma bama nga top mu ne gannaaw gi ma xaar ne moy sama wasitatu moy wasitatu han gën gi epos mu do mokal power bi il faut que bande bu deuguer mo ngi mokal je muye gelam bay waye suñu roy xamé nañ la ndax yañu dencion mala wax la allah akbar baraye bu sango palman bi mo andi ngelam mali bay ku lo rere lap ci way lon ndessane lepp rek ci ak bëgg bi bëgg yalla wax am tam ko bëgg yalla ko bëgg bay la inshallah motax da ngay dem ba japp na sax dof la la gëmi so ko bëgge rek gay jaal la dof parce que dafa neex dafa neex trop gay dafa da nga dof affaire mo neex rek yalla ñu yalla fayal bay amin yalla ñu yalla xamal kan moy yoon ci allah sallallahu alayhi wasallam muhammadu zahir ak muhammadu batin kuntan nabiyan aarifan bu nibutu adam baynal may wa tini sufa bu adam ne ko nu mel ne ko na di ab yoonte ta xam sama yoonte gi ta bobu adam mu ngi ci digeunte
ban suuf ban ak ndox wana ñi tabax ndaay xamna fuñu tey ban sen xal ci adam dam yu fatada mu moro waji bam neké feulé afrique ci ben pakistanais ak ben indre ñi vanté adam bi jur ñu ñul ñi ak adam bi jur ñu wax ndax ben lañ gaay jaax ñu woma téléphone dima la question bu graw la borom xamane gaay indi adam bi jur mom pakistanais mëna adam bi jur indé yi ak ñu wax ñi ak bu jur ñul ñi du ben fekk xam nga télévision mom ben rek la bo tégué musique mi musique deng bo tégué alcorane alcorane bo tégué ndaga mi ndaga bo tégué sonal mi sonal way ben télé rek la lan fa téré mo mo feñ waye dafa jar laaj bañ waxé na man len adama bi jur ñep dafa wéx adama bi jur arab yi ben pakistan man waxon na adama dafa wéx ni ko wéx lo lay dafa wéx le bagne problème moy lutax ni ñuy ni dafa ñuul ma len naaju mo len lak yes mune fuñ laké tay khulna ya nar kuni bardan wa salaman ala ibrahim motax ka feñon feulé du wé da mu ñuko ñuul ndax fam nekkon mu ko ñuulal ñi ko ñuul di ramal nit ko wé gelna lu jitu bayamul manen nit ko ya di ramal nit ko ñuul gelna lu jitu bayamul salum ga jël def ko sa salum tekki moy jamay sa mizal izar ramz moy jinjem labdana leer ci ko mu dem da dundak baaji pasil la dal bay fi mu ja doyna mizal hab doy jam ab sariato asoy satu satoy satu fay doy ndoxam haqiqatu kon motu faydu moy satu wallahi motu fay faydu moy satu satu moy ay satu ay satu moy satu waw motu faydu moy satu satu moy ay satu ay satu moy jabar yondu sallallahu alayhi wasallam aissatu moy yaay cheikhou tiane te yondi sallallahu alayhi wasallam ni ko tour ni aissatu baye ko jur sey jam deng agale na baye cheikhou mo ko jur ndeysan yondi sallallahu alayhi wasallam nango sul nango sul neg ne aissa yondi fa li nga sul motax mune yondi ken diko tokal fam de fa li nga sul baye bañ ko sul neg ne aissa moram mu dekkay ji aynu mari cheikhou tiane di dom ñaar deke mirna moy sifatu satu ismu manu adama dafa wexon waye gi nga adama ibrahim alayhi salam ma ngi duggal sa safara bu gay di jangale sire ñu dañu taxan ay matti sabbu ba ciiri rombu daanu xam nga li ga jaxal gay buñu safara buñu yalla mbugale nit ñi dañu japp ne comme safar bi ngay toy gañal mel nu buñu wax aljana dafa neex da séri da amé pom nga jappul comme kilomètre mel nu nu ibrahim alayhi salam bañ ko sanné ya rasul sibir safara sa namur alayhi salam daf ka jël diga sanné lu sibir safara si buñu jëkëté mu di sat ñu ko elus na leen hé ki doon ka sanné nonu ay loxo da ngeen uddu mbax xam ngeen mbax mbax manam kenu ngeen do so do tuf mu dem fofu fu safara ci keur ko moko do mu dem fu safara ci mo roñu ne ibrahim leer gi jaar na ci mom leer gi sallallahu alayhi wasallam mo ro bay da ngay topat ben ben suma idris suma isa suma ismail suma ibrahim ku ne mu leer nu fa jaar ak nu fa jaar namu gay afni ibrahim ci mbakk lañ ko def dor ko mu dem taw mu dugg ci biir jamono yoy safara gi tang gim tang mo do yalla nawo ya nar kuni bardan wa salam ala ibrahim biir num tangé bo xaram sa biir bi sa boutu yi lang nga jël ci ñaar loxo dekk boutu yi 5 minutes su loxo dañu xom lak wa nit ñu fuma nekkat lakut bardan wa salaman ala ibrahim wa salam wa rahmatullah ni ngi gërëm bu baax asjo wax deug yalla wax na waxam solo lim leer sax leer nako mom denkan lan bo xamne xagne
wajurum goor li la yakaru ñun waxna bis ne sama baye moma jang alquran baye baye moma jang ayatul kursi sama yaay mu job yalla yalla yeerum ko xale kal jano ene ko sama mëna bokkat ci ray bi taw wax ñun moma ndëk jang ayatul kursi moma ndëk jangal le bo duus ne da ngay fëgg ñet yoon buñ la wone wo faal nga dégg naaw su ngeen xol jikko mu ñu dund ci biir ñu rand ak sama génération ousé nak yar bu ñu ñare fi ci mom la ko jëlé dafa tukul yag ñew am benen jikko lu ne waxal nga ko nak baye ku délo won yalla gis nga soko mu son jël ben 100 francs nga fay ko day min yow da nga may milliard ndax dal gum dool yalla wallahi la barka baye ba mi dénk namon na waye mom xol luru bam waré tarbi dafa ñew suko tarbi yu te gis nga li goor ñi xam ni la xam li wax yépp xam nako da ron bu ko de gaay pour xam li gaay xam gaay yi bare bare nek lu ne wax nañ ko lu ne def nañ ko waye mo xam na lu bëgg xam na fu mo nak tay alhamdullah ku bëgg mbokk la ku am jom la ku bëgg baye la baye jere ko lu ne ku bëgg goor goor la yalla yalla fa ci dimbalo subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wasallam amuñu jot di wax nit lo xam ne gisun ko sama yeef yi nak kep kum neex ñew kum neex ba dama non du duma tok du waxtan sa li mbay la wala du waxtan xam nga xal bi na bay du bu waxtan mais na bu waxtan dom li ngay doye moy bu solo dal bayam jikko rek mu won doxtan mission bayam dama ko sumay dama ñaan dem pap top mo bay jul ando dama ah señ bi fu ko na do dem ndax xam na lu meesi mer mbar ba jom way dama ñaan yalla gam bu ma gennu wax deug yalla da ngeen taxay rafa na trop way dama ñaan yalla yalla am yalla dimbal bu duma tardé jotay bi ndax seen bëgg bëgg moy ma wër bu ma tara jot may tax jotay kër bis gam xam ngeen ne ma ngi febar lol ci burum bu japp am ndol xam nga dama pour mu taxo da jafé waye ñi ngi am yeen yeek ba genn fute bëgg ma genn tok pesal dina bi jamba dina yubante neena sax señ bi sax suite de regen digen teub mbeugël gu mu am ba tax bu bëgona féké jotay bi dama tok di gëna impress abdou bokk na ci tax dama genn tay barka baye inshallah mbeugël gu am ba tax señ bi febar na waye même du genn teub ñu ngi wax na du genn teub ñu teud ñu xolo mu gëj fi gam waaté té mu féké ko ma xam calendrier mu sarté Dakar tay war na ñu tok jana ak mom beugal ko tay bam ñewé gis ma sol yéré mu ñu yéré dafa contane ba ñew djégama xamna suma mënon dugg sa dama dugg sé sama jëm machallah bëgg la yalla rek la bëgg fa mo dox yi wax fi yépp momit du dara lu dugg suma mëno dafa bax di wax rek wax dëgg yalla am na ñu mëna ak ñeneen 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 tay yimu sax ci bay la waye buñ togué ñi ngi jëw gëm la nit ñi wax ci lo xamna amut man ñaari xamoko man xamu xañal ak bon xamulu te lu mu neex nak man suma neex lu ma def lu ma wax yalla gërem innaka la tahdi man ahbabta wala ken la yahdi man yasha nit ki du yaay djubal ku la neex yalla mo se ko neex mu djubal ko yunus sallallahu alayhi wasallam abu labil la gëna bëgg ndax bayam la kër bu yunus sallallahu alayhi wasallam juddo gorna ab jam ngir contane ci digin sallallahu alayhi wasallam te mom la alquran gëna reub xol abou talib bayam ñu sonna di ar ñu jallon sallallahu alayhi wasallam ko andi bi ndimbal yalla la du dalé neex nga ñew ci man ku tok di wax wax deug yalla ko xamne lepp lo am mu baye lako te lo am bokk ak yow ku tagu mom du deug yalla da nga nay da nga nay nay la nay baye neena nay du nit la lay nga bay jox moy am ni ku bax fexé ba ñakko baye na lu moy nay billahi wallahi ta'ala du am bayina ko te duma am ñewul jël ñu bok buma toge bama xeye ba fi ma tok Suleiman Mele moma jëndal miski ñaari paquet lekumako sama jorom bama jowé sama adaka par jaar ko songu yimay xala ner ma xal gadu bama toge sama bi deena bu mu lek ñaari ko lati bu juk parce que man ki lekuma te yeguma na lekuma ndax limay regal mo bu doral nit ñi yu tak waxna na fi ci 40 touti dalal te jippot 6 mois ben la gina na ñaaru ndax alquran daf ne kul yamin u fi sahnin jamono mu yalla nga feñ ay yef taman buguma dara feñ du mom ku ci bëgg nek do am jot dama nga jam rek ngi dem nga am dik yu bax ngeen roy ci yalla sallallahu alayhi wasallam lu bax bu gisee may wax pour ngeen xam deug deug baye lim indi nono bi ak bayent yep ak yak yep moy jibu ñu xam li baye indi dañ ci nek rek dugg pour affaire isil bayente yakalante far farlo am ci bir fay bi xalam am xaj xaj am fi baye def ne anna khasim marfu abdati anna rahmanullahi mayir man yalla gi ma jid li yefi
bay jox yi 1 jox la 2 joxé 3 ngay añané wala ngay wax ci liñaw bay ngay xass to bay du ku ñuy war ay détail la ay pexé bëss mom ay ki fi la bokk da nga gis ni sa da lay xol man dama am ni ñoo dama lay transi li pam ro deug rafassal li san dama koy yërmé sey bango bay da andé mon ñi dox ak bëgg gi ma bëgg nit ñoo dama iri xol bi bari day tax ba day bëgg ma magay dal am solo yow li nga gis ak ñu ci ben mom idriss bako té iri bu ñak tegin té yoni ci lay salam fa wax né nit ki tudu mu bëgg nga woyé ko té mu jul jam dé ko woyé bu do chef dété né ko directeur ibra né ko méditeur parce mo tax jambam ba japp nga né soré iri da nga ko idit da fay gatt quoi su voulez français 3 mots la muy sifor sa dis bu tour mel jam boudé arabe ñaari mot la muy alif lam rek mi ngi nek ci diglu xaar xaar tay nga japp lo suma ko waxe sax nangam da fay yok tamam damay am kess sax su ko ne photo sam photo da fay ñaw parce que am kess nga ne photo su may nuy ci mbol dama su ko dama am kess parce que yu wolof digal duñu mënul man lima ñor ñew rek pamone bokku na suñu gëdd ak mbéne ak asan pour li taxaw lima ñor moy nit ki ñew ma jëri ni ci yalla nga dem wallahi lima tabiyal ci nit ay jëm ta xamatu ma len kene xamnu tol deug dama ndox Dakar dañu ko domara fa nga bokku ma jëri ni ci yalla wala ne yow nit nga da nga wara nitu ba nga am yëk ci yalla ma bala na suñu sul na nga bu mu ne bu mu ñu yoti mbiru batin ñu may jëfëndé amna ñoo xamne diiri 20 ans ma nga jël ñu ci mbiru batin ci ay jëf jëf yu metti yu jafé barki ñu talaw nit bu su ma tax na fay ma dina wala fay ma ki dal dañu ci man ñaanal ma yalla ma xol sey mbir nga bari genn sarax bo xamne nek na jaf jafé ma ñaanal yalla gi sama aljanna dañu sarax nga sarax barki sey ko yalla sama ben xari wax na ma señ bi yow noy dundé lan la gaay mo nga li ayat ma ci te musuma ñepp la dépasser ma ñaanal dépasser ndax mo jëgëne te ma bay bay ci li rek mu ma gaay ñi am nañ auto ñi am nañ kër nga nangam mo ko am na yalla te gam yalla ñako dara bañ wote dara ga dama ba nit ñew jël alal jox ma jëndal auto ma bañ ka def parce que bu ko ma sa jënd auto bi da ro mer ñu gis ne ki lay dama jaay ma xawal ak na fen lay ma ne auto bi la rasan poste rek su bëgg da fay faner wala fay wol jakarta pa ma ne da mer sa nesan day mer pour jakarta may wer pa ma señ bi roor jakarta day sonu bañ mo jakarta mu gën xaal ci fay taxi pour mu dug taxi dama nga yërem nesan parce que mbeugëlum la fekk man limay dund na nit ñi jëriñ man sama mission du tok ay jotay di wax du xol waye nit ñi ku nekk xam bopam bëgg sa morom nit ñi lañ dimbalante baye luma ko indi lolu mu am tan nit ñi xamuñ yoon yu ñu jël ku nekk tok fele man kër baye diw la bokku kër na nga nang soñu tous nga lu xul sa bëdi sol dara da nga nang def affaire fanatik tay mo tax gaay ñu xass xolal gaay ju ñu xass way wahib yoon xam na ñu tuddu wahab yoon yi ni ñi tax suñ ko di tax di xass ahlul fasa wuf ndax ñu suñ ko borom mu baxul tay xolal ñu bëy nañ topuna bay kan mu jëriñ ñu xam ñu adina ngay wax affaire band ngay rasu bobbi da nga dama mbir yalla du lo ñor do wax yalla so dañe do wax yow lu lay adina rek mo la ñor numay solo yere bu rafet numay waré auto numay amé kër numay bondé numay xolé nit ñi may rombu dem lu seen ci nit ñi la yalla bu ira al malakhina bi shirtu khaliq bu sak ngeureum nit ñi bu yalla mer la bo sak ngeureum ni ngay def lo xamne mënugo bu gën nit ñi gëreum la election wéti da nga ciari wéti yalla def na mer naga doylo wërte gul yalla may naga doylo yalla naga jaamu yalla naga bëgg yalla naga sax njub bul xol nak kala sédel lim lay sédel da nga xol nek li am fulu moy da nga am fulu gu tay nak kula jagal ak joxone de lu mu ciñ ndaxul yalla kenn ko joxone wana tolla ci maqam bo xamne kep kuma joxone waxu na xey dog na ci barke ci yow kan mo musi de ku dor ci yow yalla wali wu mat kenn ko dor kenn ko joxone man kenn duma dor kenn mo joxone kan mo musi de fuñ dore bay bay joxone kenn ko def da nga liggey ba ag fofu xamne ciol lim bari musu de kenn ko taxo joxone ni ko def ci bisuf te kenn duma joxone barke yeen jallo wo ba para nga nekkat yermane di ñaanal jami yalla nak ñu lay wax lu ñaaw ñu jëm ci lu ñaaw dam nañ ba ni tok di jël serigne di ko fay man na tuddu serigne bi diw la diw mo fa dem nangam la ko jox pour nañ bi xey ba yeen bay ko xey dina tagu ñu may ñu may de ma rek ba ma sibiro ma yërem leen ndessane
parce que tamit japp ne seigne bi baat gaay ni nga djéko ken djéko mo sibir mo djéko rek parce que dañu bëri ci fay wallahi lañu barki yoon dalamo nak dé ndax ñu am jamm ndax lég lég li do me ku ñew pour dimbali jamm yalla ko xol xalé yi mi and ak xalé bo fi tok nako bayil seigne bi daf lay baye yow ya ko djuf yaay yaayam yaay bayam xamna li seigne bi nangoo genn wala ko fi ben keur duñu ubbu rebe bi ngay dekk keur rebe am keur sa nga marna ndoko bi ngon mo ko lañu ubbu rebe bi ta amu ci ben droit way bo rek hañan ak xol yu deugar bañ xam yalla mo war lu am même sd mo lay joxe ndox dafa amu droit tej rebe ni solo won nga ci keur am keur mu droit ko support plan ni pousser ko yoon di yalla salalahu alayhi wa sallam ku gasten ni ngi disé nan ëlëk yalla dañ nan rek kawsara nga am rebe keur yépp rebe bobu dañ jay pan jurmi do kan mo ñëmé tam am kuddu da xuluma dama sama nga xal ni fay def nang xalé bu fi tok nek fi sa keur bay soy liggéey jang teer jang menisé yor veloy liggéey suba sa bay na la joxal 200 wala 300 so joxul mu xass la sa nga da nga bon tay la sax yu waxtu sama keur amul fo ñafa nek ñu leen ngeen bu dundé lima soxté ma ngeen am xam xam jup bax yaatu lepp mëna wax dara wax leen waye dik yu liñ soxla nit ñi ci jamono dafa dafa do du jamono xassanté du jamono xulo jamono bayanté waye jamono buñu dimbalanté nit ñi nga fexé ba ndaw yi nga bala ñu dal do leen xass da ngeen bon ay ban ngeen ñu def dang dang xol xala bo xamni ibra nga xol mu rafété bëggul rafet du gor gorlu amo ci wala neex rek wala juro ko rek nga ibra nga bandi la ko wax diko tumam ci ñu mbone xol tay ñu suñu sol dafa nak ci du dé jaay drop machine bi lu tax ngay xal ci mu ñam doko yeen rafet même bu boné indi wa ko mu bax parce que du moy liggéey bay waye ngare man talé bay la xaj be fekk fele bëgg naan nga man ka may ndax may ko dox dama nga tarbiya ma do nek talé bay yow mo lak do maram ko yow liggéey bu mu indi man soxlo mo tok du wax fi du netti ay baye ni la mel bay da fas lu affaire fanatique la ni bay mel lu su jëlé yow sama ñaan bi ya normal ci mbana mi neere bi de ko yom bayan dafa won dafa soxo dafa nangam dalay balan bayan abdou la seen gam di ko dof parce gaay so amé fu la dañay jabu lisé né dof ko lima ko dama ay jamono dama la nga liggéey heure bu ñu xamé li nga xam def li nga def lu lu nga def way dafa am deggu moko mel limam bami taxaw fi né bam metté mu no serigne bi bu la dara na djot yalla na dé nga def ci ndax sa dund mopp sama ñëriñ dund man ko do dé duma dé ta dañ fi dess di wir parce que bëgg bëggam bi mu waxon bam waxé sa gaay réni wax yaa ngi la dédét dafa am lu mu bëggoon té dafa yaakar ci man rek bama jëlé su mo lay def te dafa bëgg lolo mom mu wax la sidina babakar doxon alayhi salam rabbi la ta'ala mu sidina babakar dafa ñu jallon salallahu alayhi salam man limay xalaat moy xéet yu ñu jallon salallahu alayhi salam ñepp dem aljara même bu dé may dem safar nek son jot mom dafa bëggoon mom bu dé ma def ci sax yi nit ñi jëriñu xolal bax bok ak xol bi yaar bok la gëna fay dama waxal ak malum bu dé ñew nga wol waxal ci mbir suliwon man nga bama ko déggé jox nako bindal suliwon dafa ré xam nga réew gaffi mi ré séré mi ré mu no xamul arfi tay silon mo la bindi bakara manasi malignou ma fu nek ci autoroute bi mu dara atom dem seen bi ni yottam gis na lu ne nak lu du may du karamam ak jangale jangale mo ko li karam la jangale lepp lu ne jangale auto bi nga dara jangale mu ma dara auto auto bi nga dara mu ko jangale waye dafa bëgg deggu mu jallo ko mo romal yefi amu secret da ngay bëgg deggu wattaqullahu wa yahlamukullah bu ngeen ragal yalla yalla xamal len xam xam ne ko ci jang jang du tax am xam xam jankari fekkone jange me xam xam di me di bayes jankari ñu dox me di bayes mak ñu ne di bayes nek leeral ak fenen fenen jang ñu teeri bara a ba ñu waxe deglu ko alaak mo meun seen bu ndil ben nanguut dafa togon keur yoro ba baye serigne mbay cham ministre de l'éducation nationale ñew ne ko damal nga seen saraka ibra lamuy wax kat suko suñu mbay xamul dal ko wax ndax mo jexalante ni tak te gisu teeri fu yalla ne ma di yalla steer fu nit mo ne taxana ma di yalla gisu ko te yalla wax nako yalla wax nako ya nga degul tax jang degu ko yalla mo ne inna la khalaqa adama ala surati yalla mo ne bidna adama adama sama mel ha ndox mi bañ ko bindé su mel glace da nga ndox ngay wala glace wax do ci ndox glace la ndox mo fa djé waay bam duggé fure bu jëw melo glace li ngay glace yalla mo ne bindna do maram sama melo kon nga liñ wax
ni ki lom don bo jele yere bu wer bi dul ko ci ciub ñul ndax ba dañuy yapna wex la legi am no la nek bam ñew ba yer baye deug baye dañuy nako fa nak mu duwal di xam man duma sa talibé duma sama way sa dom la deug ta magi won baye fu fiya xam xam bu moy defar nit mo do alaaj mo mose lepp lu ma man jox ko baye tok dara ñew di lepp lu ma jox nako baye tok mo do baye mu nek yamal xiyam bu yalla laaje ndax mu tapon baye baye neena neko dama def alaaj seenu top baye baye film gat lok baye neena bo taxa suñu gane borom mu laaje na li tax nga top baye ñes mu hay mel alaaj mo mose mo tapon baye mo top ko rek jeemal xam nu ko tafé won du lay wax rek kon lañu jeemal laante biir lañu dimbal ñu baye wax ji ne ngeen yok xam xam ta mo ñu lay téxelo képp ko andam ram neex nga baye comme ñu la andam pam nit baye dugulat ñen jangu la ñaar jangu dama bayiko ta sey fane bañes dañ na ba am ben goor bu ñu xam am safew dafa dañ na ma baye di nga bo la ay nga del jessu ku ñu tadi baye bo dafa dañ nga jessu ko mu ñu dafa baye baye nga bu su baye di jangale mu ngi lay wax dafa deug dañ na ba baye di nga bo la ay mu di jessu ci merina gi nga gannaaw mam khalifa parce que tarikh dañu netti rek la taw yu bari am di gën la nak baye ci mom mu la juggé bam gene adina bayina su amuro ñet fan diko su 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 zaawé ñu bëgg ci bëgg armée wax na ñu xam baax ñu xam fay lan ku dem bëkk and ak cheikh ramies bam lay bolé ni nga leni jëssmu nga mujj wéddi ko ba fepp ko mu jàngal ba dañuy wax da lu dëgg parce dafa tabbi won topu ton yaramu ton dara ni yaru talé bu and ak man té xam xam bi di goxé ko sama mënu seul dara même buñ bëkké ndek bay do talibé tabbi ko teugur buntam machallah kay ngeen djel waxtu wu la nexé duggal sama nek fayu nit dafa ñew di ñaanu yalla sama li waxtan ci yalla moma dakal li la ñaanu yalla ndax waxtan ci yalla man na fajj lu ñaan yalla mu ngi fajj mar pa mo ne heure bu amé jafé jafé dafa wo ñaari bat parce yalla lañ wax rek mo taw du dara heure bu mu waxé rek ñu wax ci yalla fekk lama koy waxon dama koy fatali waxon nako moy fasakhir fa ene setan fil momalin fatil fatil dana jeriñ way gem gem gim gem ba pare mo tax su jaxale su mo fatale rek mu ñuwat nekan te wax du am dara lu def taw ko mo tepp mo dama yalla may no ko xam xam may no ko barum neex nit ñi bëgg ni ko ñu wax su ko xam mu japp na dara parce que bari na ño xamne defal nga la ñu xey wala gannaaw yemu sa waye du xeyr la sani don xeyr na duma reksi waye day jaxan di saw rek seen bop lañ toyal dimu la jo xam ñepp la ñom jam yalla yalla jam ci kon bi fa mo li ñi wax yépp ak yéñu yalla ngi bok ni am bay ñi lay gërëm mag la mo xam ndessane kéro ba gaay daaji buntu gaay di yëm police ba may yéxi fi fekkon na deggul da ndaw mag mu musu xam police xéer gaay daaji buntu di yëm xalé police ñi né juul dem jaxlé da lam dañ wax bu lay wañé ko way lama ko won bay ñi def rek war nga ñi mala ñi publicité señ bi néna dama war na fay gaay si yone police wala am ndé xarit comme j'ai bu fene kon tamba si liñ xarit do bo bama démé touba joxuma 30,000 yone bi benen mu joxu 60,000 ak joxuma ay boox yone muy balé té gaay ñu dama xam ko ci la xamanté ay programme yo xamné da na tok wolon téléphone ñu fax sama songu parce baay yi fam nun la ci talé ngay fay gaay da nga joomun fay jëluñ dox jël essence shot mu ngi tak da ngay bayu ci man gaay dañ commandé sé na bu leen fon do señ bi señ suñu vidéo dé parce deug moy dafa deug muy mag mu bax mo xamne sunu lu dayu ci ta nit ñi lu yag la ñu bari bu dañ jale comme gorom deug yalla momu téle bol ak njabotam comme ñu and ak cianu ñu and yalla bolam ak mom bu ñu tok di wérne sa xam xam di waxtaan sa mom bu ñewé ni mu mel la mu sewel ñu leen def morom ñu tok di waxaan sa xam xam dañ ñu waxaan dañ ba ma amusine yalla yermugo insa mu koy sama da yo xalé gañu lañ la muy lu neex nu la doon dund ni am magat kepp go flam su bok wa yalla ñu an amana andal ñoy ñaan di gëreum papa jëm fi juggé ndessan bëpp jëf jëf bu am ba yaakaar jëf jëf la yalla nga yalla tegg yalla yalla limul tegg jëf jëf ci mom ak kepp natu dafa 10 ñepp ñoko atal yalla yalla di borom nga natu tegg yalla yalla jéxal doom ne ci jëf jëf yëpp gindi doom yi gëlem ba ñëwaat bayina na ca deug moy ku nekk ci lu baax bam yag nga bayiko nekk ci lu bon tafon yaa ci lu baax ñu bari ci japp na len ku jaamu yalla bëgg yalla top yalla bay lañu la nga xey rek adina tax fa tan yalla
ciat mo top yalla nga tek ciat bu njabotu bay gi ñu leen bëgg na leen fonk wallahi lazim kenn ci dama bay bam be mci me su yeen dama sa bakkan bi la solo wallahi su ngeen xaar ma leen reele mo yalla mi yalla tak yeen bam be mci su taxone fi ci mbolo mi dama sa bop bi la bëgg yobbu ngeen xaar ma la dagaleen bop bi joxo yalla mi yalla tak ak yeen ndax dëngir mu leen wax bu baax baax bam be la do bay su togon ñew fi dama sa bop bi la bëgg ngeen xaar ma la dagaleen bop bi joxo yalla mi yalla tak yeen dama len digal dagal len bobu joxu lu soone mina qaranakum wa fi nuyidukum wa mina nuyidukum taatan ukhra suuf la len bind si ngeen di dundu si ngeen di dekk deng waxal baye mo ni bind suuf suuf lay meuna bindé xam nga yefi du fi gemign du bakan lepp suuf la sakari suuf la suuf la len di bind si ngeen di dundu sigeni dekk ko fu njabotam dañ ka wara wor ma delo ko njugal baye daf la wax ne yalla bu neere dimbal talibé du gis serigne lu ko naxali mamul hafiz ba talibé xeyna bayna serigne bi ndax gis dama gis mo no neexut daf na yalla namut sumam njariñ ndax su xamone deug deug may kan du gis mo lu ko naxali waye mouloudou fall mi sama peug bu gisene ci mon euy yu gëna euy do mbay nda xamna may kan mouloudou fall mo donu ma xam mo am do office mouloudou fall mo serigne abdou karim diallo abdou karim diallo mo serigne cheikh ma fouri tal ndax mo jël cheikh ma fouri tal yob ci mouloudou fall suñu mbokk nak suñu wax silsila cheikh ma fouri buñu wax mouloudou fall ndax ay jabon taliban legi dañu wax rek mom lu xali waye deer ndeke ci mom lu xali cheikh ma fouri abdou karim diallo moko nika jox tariha moko japp da nga japp loxom yobou ko ci mamadou fall mo fa joxo tariha gëna nga dem makka da deg mamadou khali mu yéssal ko tarbiya mo wa gay gëna lay mamadou fall talé bay ay ñoro ya ni ngi teul waye ndabotu bay gi ñu ngi fonk bëgg leen sëriñ bi kën dox sëriñ da ngay waru quoi sëriñ da ngay waru yo sëriñ bi waru bu ko dé waru lan sëriñ da ngay waru lay yalla na ko jël wallahi yes bu gëmé sëriñ bi gëm ko abou soufiane gëm internet mu wéré Abou Soufiane bam tollo tonto yim sallallahu alayhi wasallam gemut yim sallallahu alayhi wasallam so gisee cheikh yi di saga Abou Soufiane dafa am ben borom xam xam bo xamne dafa tok mune ben xale mo musa gaglo ne ko lu la gawla mo tax tok ne yalla yalla rebb ku bañ yonent wala njabot yim sallallahu alayhi wasallam mune xale nako yesib nak mo nga yalla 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 rebb yesib ak ku bëgg ku bëgg yesib mo nga Abou Soufiane nak Abou Soufiane moy baye bu ne ci yeufi mo mu gakk xam lu mi wax ba Abou Soufiane moy baye ci bu ne ci mu gakk baye mu baye Abou Soufiane bu mu bëgg yeen sallallahu alayhi wasallam Habas mo yeen sallallahu alayhi wasallam Abou Soufiane dafa bëgg dafa reuy ku reuy la joko pouvoir ngeen ku du kërëm mu ci nga kon mu dugg ci dina ji kon Abou Soufiane bëggul pouvoir ak ngam mo ram la ci dafa di lam cheikh yi gëmu Abou Soufiane ba legi amna suñu baye ñoo xam ni tok man baye gi son na ko yow ci fas yow baye dafa mu so ci fas baye du wor ci fas baye wor auto baye ibrahim nga don gis kogu da lay rombu dem say may moy jeun mema ci mema kogu du tok ni jeun so lañ ko kogu katlu gi sax xam nañ ko ibrahim ñaan na senor waye baye mo ne la hadiful ila baye waqif baye mo ne fum ko waxe sax ne ken du xam yalla du jaaru waw ma ngi dembe faqultu la ilaha illa muhammadu rasulullah fadi min suru falah ya jamaa rabbi sama ma rafna sama mu ne bama waxe la ilaha illa lama yalla bebal mbolam mbotam mi dama la ilaha illa yalla bebal mbolam mbotam mi ba ken di jakarlo won taxamo yalla ku moy baye mo ma hay la ilaha mais bu me fouté ba sa doc fa la ilaha dara fu yalla yalla ba beug mbotam mi ne ko gor yalla la ilaha bay fane ni gor yalla la ilaha ndax gor nak yalla mo ko fa la yalla yore mbot mi ba ken duma jul taxamo yalla ko jul xam yalla du may bay mu wor fas wor auto fu nek la nek baye mo mo fañ fi nek mo ro barama gemul nelawul baye ngi ni ci jëm yi baye ngi ni ci ru yi
bayi ni ci jawu di bayi ni ci garab bi bayi ni ci mbam bayi ni ci fasi bayi ni ci ganar bayi mi fune yes comme doute c'est